tey nga xamante ne bii moom moo ñu fi dajale tey ñu war a àndandoo ñun ñëpp célébrer mawludul nabi fii ci madinatul baraka ci Kaolack ci Cheikh Baye Cissé. خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى فهو أصل الأصول والأنجال سلام يمرق الخير لم يزل نوره بعين إلهي رخاء البادية. mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di ziyaara sëriñ bi ak mboolem ki nga xam ne teew di waxtaanee waxtaan bu nga xam ne dañ koy tënk rek ci mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy njëkk a julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare soo ñëw digal nit ñi julli si moom. ak foo mën a bàyyeekoo ñëw ci guddi gi yàlla yàlla faj sa aajo di wax képp koy xam ne ak foo mën a bàyyeekoo sëriñ bi njëriñ lekk la yor di leen ko jox ñun nekk nañ ndaw li gën a suufee si sëriñ bi. du toog nag ñuy yaatal ci yenn xam-xam dara lu tax ndax dinañ taxawee ëdëb ndax fa dëgg yàlla buñ toogee mu ne diw na wax moo tax ma ne tudd yàlla sax laa gën a préféré wax moo tax ma ne dinaa ci participer tooyal xol yi lépp rek si buntam di wax ne nag képp koy xam ne ak loo mën a jublu si àdduna maa ngi lay laaj biir rawatina jeunesse bi ñu gën a delloo seen bopp yàlla. ya rasulallah man zikro ana ko fi gën a bëgg sayyidina Muhammad yéen ñëpp def leen di ñu màggal ya rasulallah man zikro yuxma min al-shaqa المصطفى صفوة كل المصطفى وخير حب بالقر صفا من ملك أو مسلم لمرحتي شفيعا damay wax ne richesse poñutu àdduna bi nekkul loolu mooy am maanaam am kër am oto am ay soxna bu dee jigéen am jëkkër loolu du am dëgg mooy nga vérifier sa xol bi xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga vérifier yow sa dignité xam ne yow nit ko am dignité nga am looy jomb am looy rus nga xam ne yow jullit nga nekk ci ndigal bàyyi tere tey nag da ngay gis ne jullit ñu bëri ñoom nuñ bëgg dundee islam lañ koy dundee maanaam texte yi alxuraan indi ak yonent bi salaa salaam ñoom seen yoon newu ci lu leen arrangé la ñuy jël lu leen arrangé wut ñu bàyyi ko te jullit nekkul ne noonu nga war a dundee moo tax suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom yonent bi fu sori la koy gis ndax yonent bi saa wax ne kuntu nabiyan aaliman bu nubuwwati wa aadamal bayna maa'i wa tiin nekk naa yonentu xam ne yonentu laa te aadama amugut yonent bi salaa salaam yonentu la boo xamante ne yàlla da ko yónni ci mbindaakoon yëpp tubaab ak nit ku ñuul jullit ak ku dul jullit yëpp ci am ndax damay wax ne cigarette bii tey nga xamante ne message la bu yonent bi salaa salaam indi woon na nañ ko moytu tey ñu ko bàyyiwutoon gis nañ effet yu mu def si ñoom sàngara gi nga xamante ne yonent bi salaa salaam aay nañu ko yàlla aay nañu ko jaarale ci yonent bi salaa salaam ñu ko bàyyiwut gis nañ effet yu mu def si ñoom njaaloo bi nga xamante ne yonent bi salaa salaam yàlla aay na ko jaarale ko ci moom ñu ko bàyyiwut effet yu mu def si ñoom ñëpp gis nañ ko feebar yu mu indi ci àdduna bi ñëpp gis nañ ko kon lenn rek mooy jëriñ jullit mooy samih naa wa ataana dégg naa topp naa kon kenn ku nekk si ñun rek na xool mbon ndax am na njëriñ na xool quartier na xool këram na xool kenn ku nekk rek na xool ku la jege ku doon bandi lu wala muy def lu ñaaw bañ a bëgg a yonent bi salaa salaam bañ koo rey damu lam yakun wa yabqa rasulun daiman wa muhassama bàyyi mu ne yonent bu mu xam moom ñu koy màggal nit kenn du ko màggal waaye yàlla la ñuy màggal ci jëm yonent bi salaa salaam
ndax yàlla mi màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu julli ci moom digal julli ñi ñu julli ci moom yàlla moomu la ñuy màggal waaye màggalu yonent bi yàlla la ñuy màggal di ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi nag waajuram bu góor génn na àdduna boobu juddoogut waajuram bu jigéen ñëpp xam nañ ne ba mu amee juróom benn at ci la noppalu mais boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da koo defal loo xamante ne lu jafe la mooy ñi ko war a dimbale taxaw ko dafa génnee si ñoom seen responsabilité ba set maanaam da leen fee jëlee sax balaa ñu mu mot a yar ndax yonent bi ba mu amee ñaari weer rek moom commencé naa raam fii nag ñi fi am doom xam nañ ne xale du raam si ñaari weer te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ba mu amee ñaari weer rek moom commencé naa raam ba mu amee 5 mois commencé naa dox ñi fi am njaboot xam nañ ne yonent xam nañ ne xale normal bu amee juróom benn weer du mën a dox te yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróomi weer rek la am commencé dox loolu tam day tegtale nit la waaye du nit comme ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu amee juróom-ñaari weer commencé naa wax ba mu amee 9 mois commencé naa éloquent maanaam mën a wax fasaha te ñëpp xam nañ ne léegi pour xale mun a fasaha mun a wax doo ko xaar ci fukki at doo ko xaar ci fukki at ak benn doo ko xaar ci fukki at ak ñaar war nga xamante ne ñooñu dañuy nekk exception kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku yàlla may la ba mu amee fukki at commencé naa fett di jam maanaam mun a tiim xool lu sori mun koo natt jam ko te bu ko jamee du rate te ñun ñii ay mag lañ dañuy tiim dara léeg-léeg di koo jam waaye dañuy jéem ko sonn day të kon loolu yëpp day wane tegtal yi nga xamante ne yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye da ngay gis ne jël nañ def fête de la mère fête des pères def fête Noël fête bu ne rek tubaab bi indi nañ ko pour jàngal ko suñ doom yi kon ñun tam même bu nekkoon ne sax amul lenn lu alquran indi ak sunna ngir ñu wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam utal ko bés te moom bu nekkutoon moom benn bés am kon war nañaa def xaw ma réunion lañ koy ooyee xaw ma symposium lañ koy ooyee xaw ma lañ koy ooyee waaye war nañaa dajaloo ñu jullit ñi xool bés yi ñuy jàngale yonent bi suñ doom yi ndax tubaab bi ñu ngi nax di jàngal suñ doom yi ay bés yoo xamante ne du bésu diina kon nag yaakaar naa bés bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ñu oo suñu njaboot wax leen kan moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ay jikkoom wax leen ay jaar-jaaram fàttali leen lu baax lu doon def jullit fàttali dafa mën a fàtte laqad xalaqnal insaan fi ihsaani taqwiim laqad xalaqnal insaan fi kabad nit dafa mën a fàtte nit dafa nekk bàkkaarkat yaakaar naa jël ba si mel nii di ci fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ay jaar-jaaram di wax ay jikkoom dana tax kenn ku nekk rek bàyyiwaat xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar-jaaram nag nekku ne dañ ko doon teggee yaa dàq sañse wala yaa gën a taaru déedéet wa innaka la'ala xuluqin azim yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo teggee ci jikko yàlla ku ko jaamu te ragal ko la xam bu la yónent attaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la jur toppoo yàlla jaamoo yàlla gëmoo yàlla ragaloo yàlla boo dee daf lay juger comme ni muy juger ñu gëmul yàlla su la nekkee nag ak ku la mun a jur ak nit ñi bët buñ ko mun a xoolee ci suufee nga mën a jaamu yàlla mën a topp yàlla mun a góorgóorlu ci ut lu baax soo fi jugee tam ñu defal la li ñuy defal ni ku baax rek ak ni ku kawe ak ni ku màgg kon ku màgg dëgg mooy ku am yàlla yonent bi ku suufe dëgg mooy ku ñàkk yàlla ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi guddi yi du dara lu dul kenn ku nekk si ñun mu fàttaliku jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam réew toog du ko defar xale yi nañ jàngi ku mën a jàngi nga jàngi ku mënta jàngi nga dem uti métier nga def formation waaye yow toog ci réew jàngoo amoo diplôme amoo formation toog naan dëkk bi dafa dëgër lan ngay def lan ngay liggéey si lan ngay yëngutu damay wax ne xale soo xëyee dem uti nekk ci lu nga war a nekk yàlla xam ne ne boo amee soxla di nga am loo ko fajee boo amul sax loo denc boo amee soxla di nga am loo fajee sa soxla yooyu waaye bu nekkee da ngaa koy toog da ngaa tayal da ngaa nekk ci loo xamante ne da xëy na da ngaa jàpp ne lu ñuy ooy rek business def loo xamante ne daal mbiru jubadi la buñ la jàpp tey tam suba nañ la jàpp boo amul gàllankoor tey tamit suba di nga am gàllankoor loolu boo ci nekkee bëgg defar sa àdduna defaroo sa àdduna da ngay yàq sa àdduna te ndaw dafa seer
da ngay nekk liir doo man dara yàlla dimbali la def la jeune foofu nga war a profité ut xam-xam profité ut alal profité jaamu yàlla nga koy foyee nga dem ba nga xamante ne léegi am nga 50 ans am nga 55 ans nga bëgg a rattraper sa jeunesse boobu si liggéey bëgg a rattraper sa jeunesse boobu ci ut xam-xam bëgg a rattraper sa jeunesse boobu ci ut wërsëg loolu mënut a nekk xale la yàlla soxla xale la seytaane soxla te dama yaakaar ne seytaane jàmbukat la waaye xam ne yàlla du jàmbu xanaa nit lu mu toog xam ne yàlla du jàmbu kenn kon suñ ndaw wi nañ ko jël jox ko yàlla suñ borom suñ bëggee dara te nag am na loo xamante ne war nañ ca waxtaan mooy mbiri rëy ñu ngi rëy nag dafa bokk ci li gàllankoor jullit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku jàng histoire am xam ne yooyu da ci doon xutba yu bëri rëy ak wax ju ñaaw wa naasi ixwaan wasmu saa'iliin da leen di wax yiw wala ngeen noppi waaye tey Sénégal da ngay gis foo toog ñaar ñu wér rek lu leen di bégloo mooy diw am na problème te lu waay def lu ne sa bopp fa man yaxmal misqaala saratin xayran yara lu waay def rek sa bopp nga ko def nit ñi nañ def lu baax ndax ñu am lu baax boo defee lu bon tam lu bon ngay am kenn du ji mboq di góob gerte loolu amul fenn ku bëgg dara suba tey nga koy tey man lenn moo gën a tax mu tëji daara lenn moo gën a tax mu tëji daara mooy gis yar bu ñu ngi di yar nit ñi dama ca tiit maanaam xale yi dama gis xale yi population bi xale yi ni ñu mel ma xam ne ñun jullit ñëpp bu ñu toogee di croiser les bras ñun feeg fukki at feeg 50 ans moom mooy adduna bi moom day yàqu rek yëpp saa sa nu wax alxayn xaq fa law kaana sayyidun sabaqa qadra alxayn nee na cat day reye luy reye nag dafa bàyyi wërsëg luy reye dafa bàyyi wér-gu-yaram ku fi jàpp sa mbokk wala sa bopp di maanaam te nit ñi nag lu ci doy waar mooy bu amul commentaire ak ay m duñ kontaan te aimé ak commentaire mooy bii rek aimé mooy bii rek commentaire mooy làmmañ rek ñu wax ku ko ci amul mer te yow amoo xëy na sax amoo ay dafon amoo lu lay aar doo sangoo lu lay aar nga toog ñaari at ñetti at ñeenti at feebar dem hôpital kenn xamul loo daal ñaari fan ñetti fan nga dee kenn xamul loo rey te yow tamit saa sa neew na la cat dafay rey nit jalousie day rey nit envie day rey nit xam nañ sax nga nekk ci liggéey boo xamante ne dafa laaj ngay exposer sa bopp waaye booy def loolu sax xanaa léeg-léeg nga defal sa yaram gis nga yi ngeen di gis ay virtuel la rek ay virtuel xam nga virtuel mooy lan mooy nga nekk ci kaw tali gis benn ndox ci kaw tali bi nii nga séen ko xam nga ndox la yaa ngi koy séen wala nga gént am alal xam nga gént am xaalis am étage am kër am ay milliards sa biir compte boo yeewoo est-ce que am nga milliard amoo dara di ñaan yàlla kenn ku nekk soxla boo am yàlla fayal la ko ci barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon naa wax si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais damaa xam ne yi ñu ma gën a nekk actualité سيدي